Waaleykum salaam. waaw foofu naa def waaw. naa def. maa ngi fi rek. maa ngi si jàmm. waaw. maa xewu tey. tey jii jour fête la. moom may ni sax. pour ñu dem restaurant ngoon. loo xam restaurant. pour Saint-Valentin. il faut tal nga ay Saint-Valentin. pour man damaa soj bu metti sax man maa dem fenn. ba pare Saint-Valentin xale yi ñoo ko tal man mag laa am na yoo xam ne boo ko dépassé. moo jot sax. mais mag kat amul xale mag. dégg nga kat nee na de 7 ans 77 ans. ma ne comme demee noonu mën nañu bañ a kii man ma fekk si la fii. foo damaa feebar damay tëdd nelaw dew ma fenn. Oh là là. Ça va la mignonne? Ça va may jóg. Ça va Maïmouna? Ça va bien. On fi jaaroon pour indi la lii pour nga préparer quoi. Préparer pour lan. Mais aujourd'hui c'est la fête des amoureux Maïmouna. léegi après. Mais on sort. boo jóg dew ma fenn damaa feebar. maa soj. Mais Maïmouna, mais tu es ma cavalière Maïmouna. couplé wu ma ak kenn may jóg dégg nga li ma wax. mais booy looy insisté nii moom nee na dafa feebar nga bëgg ko génne. mais yow. nit da dëgër bopp. mais arrêtez yow la moo ci sa yoon ah mais yow ni nga toll nii ak ni ma toll nga may affronter soit yow am nga fitan. tey booy dafa am lu ma la waxoon sax waxoon naa la fauteuil yi man maay borom soo bëggatee foo toog da ngay dem nga jàll fële nga toog foofu. waaye man sama yoon dafa nekk ci ay photo yooyu jënd man ma mën ci jënd ñett wax ko ma arrêté ah et puis oui ma. boo jóg dégg nga li ma wax damaa soj jéem ma damay nelaw. en plus bala ngay génnati ngay xool météo bi nit da ngay solo selon température bi. mais kii soit bi may affronté ah mais kii waxal ci moom mu yam kii du ma moromam si du ma moromam ah du ma moromam. Bédio ça va doon lay ah bay bi ndox ma na mën naa la. yow sax yàlla moo la ci boole quoi. lu xew ba jàmm. non c'est parce que. dama fi ñëw donc di indi xaalis pour mu préparer pour ñu ànd. parce que tey la Saint-Valentin. ñi bëggante dëgg la te da ngeen a bëggante des amoureux. ah sama cavalière il faut ñu génn quoi. ndeysaan man ak moom. laay da nga koo bëgg. mais noonu la mel ci man sax noonu la ma bëggee quoi mais il faut ñu génn quoi. léegi ooyee la pare nag da ngeen di génn kay. non c'est parce que dama ñu di ko indil xaalis moom mu ne du ko jël quoi. du ko nag yow moom la mul dal. bay jóg nee naa la damaa soj. ba yow boo sojee bu noo dee nga man damaa soj kii day déconné rek indi xaalis. bay jóg dama soj daaru doo dégg dama soj xanaa. mais aussi Bédio il faut mu jël ko quoi. wuy ma léegi xaalis xam nga na nga koy def denc ko pour secours def ko pneu secours rek xaalis bi du ba tey xàddeegul nee na dafa soj. tam ne mais nag man dootuma jooy quoi. ah jaru ko sax. non. da nga koo yeexal donc je m'en vais. d'accord. kay bàyyi bi ndox ma def ko ni ma la ko xëy na poobar bi bari. mais man dootuma jooy quoi. jeex na. des xool xaalis bi yóbbu na may mun a li may xoy nii kan moo ko moom. kii téeméeri junni yi waa cag-cag ñoo fi ñëw wàcc fi rose bii ngay gis waa ji tegal ma ci enveloppe 500000. ak invitation bi yaa ngi ni gis nga restaurant la tey ci ngoon. 500000 francs. waaw restaurant invitation. kii bu ma gisee lu mu joxe. moo ma tiital waaye nag jar nga ko nag doomu ndey sa yaay liggéey lii te affaire bi ndey ci la wax naa la ko. yow mere na mere sa yaay.
ci ku fi daanu rek sa ndey la bu max nga ne déet sa ndigg ne ka rek awa allo waa laaj rafet waaw man la may mën a kay waaw man la rajo waaw danga bëgg ñu ànd restaurant reer ci Saint-Valentin laaj rafet man damaa waru nag sama dënn bi moo yëngatu sa xët see ma sonn fan si damaa soj waaw déet nekk sama appartement de maa ngi sama kër bàjjan. merci. waaw d'accord. waaw kon ba ci kanam ñu déggante waat. mu yónnee la xaalis bi mu lay war a wax mu dugalal la xaalis. yow dangaa mënut a noppi yow. lu tax mënoo teg dil. mujj. lan laay wax ak Alaaji fi ne ko barki dem laa nga di gisante yow ngay wax waxi xaalis di jënti xaalis. yow xaalis day doy yow doo bàyyi li nga def ni nga def ba fukki junni dem. daaro. pare yow sax safaru commerçant bi. waaw. dangaa wax ne moom ngay ànd ana mu. wax nga dëgg wax nga dëgg kooku de li ma def. taali si la waaw. yow daal maa ko woo téléphone ni ko léegi nii ni ko xam nga tey la Saint-Valentin naa nga mag nag mayu ma génn xam moom bébé la may wax naan ma bébé du jar loolu jaaykatu frigo la commerçant yi waaw du jar loolu frigo seddaay beeg tàngaay laa ci mal du ma ko jaayee loolu du ko jar ma ne ko lan mooy jar ak lu dul jar yow man la sa chéri moo nam du jar loolu ma ne ko restaurant bi nga waxoon mu ne ma déggoo li ma wax du ma ko jaayee loolu ma xalaat xëy na ni jabar ji la tooga ma daf koo ragal ma ne ko xanaa sa jabar ji nga tooga mu ne ma loolu lay jar léegi bi non am na góor ñu ragal laay indi ma ku ci mel ni Papis Sané. waaw jabaru diriyanke la takk dégg naa lexe la koy xooxa rek Papis nelaw. daa ñeme jabar. moo jabar la jabar man ma góor yéen ñi nag gi ñaam invitation fii ci Asma ñu ñëw may mun la jus de fruits ba amee cocktail. Et vous, madame? La même chose. ok yow ma ñu na yow lan la yow lan nga bëgg sa xol booy waxee yow nangu maa wi lan laa la def léegi. xoolal li nga sol. waaw li ma sol nag léegi lan moo ci nekk ah. xam nga lan moo ci nekk yow war nañoo niroo même couleur yére même modèle. mujjee yow loolu ci nekk yow xanaa nekkuma sa doomu ndey. yow su ma la waxee demal ci Ramadiaristo dama laa wax nga dem jël même modèle même couleur. ku tax jëloo noir ba. teg ci veste bu rouge. li nga def laay def rouge teg ci veste bu naan te xalo nga wékk ma wékk waaw. da ngay jàng bon xol te meloo woon nii xaw ma lan moo la waal nii ngay def sa yi ngay def nii lii ngi rafet bay bëgg a dee ba pare sax yow li ci gën a dee laa la defal rob bi da nga defee ni sama tur laa ko jël. oui mooy. yow Fodé léegi dañ ñuy topp. waaye Fodé kañ nga nekk al toppe rek Fodé wàcc ñi say naw la nekk sa loxo ci chaise bu ci toog de génn restaurant bi nga dem balaa ko ñuy invité di la fi fekk nga ñu indi benn problème. Fodé lii lan la yow xam nga ni bu ñuy wax Saint-Valentin yow taxoo jug Saint-Valentin yow nelaw yi nga war a def ndax man nga. loolu wax ak man doo modéré sa langage. modéré sa langage. mel ni cuuj bu ndeyam dee Fodé bul toog di xool yow baa doolo nga de xamoo yeelaa. lu ma ko bëgg a wax képp ko muy mel ni cuuj bu ndeyam dee loolu rek yéen dama nga toog fële ci taabal bëri yow doo fi toog doo dégg. merci beaucoup bu ko xel léegi.
pardon ma chérie. kan moo defal réservation bi. Sëñ bi moo réservé. ah merci beaucoup jërëjëf. man waa chauffeur bi tardé wu. waa càq-càq jox nañ la 500000. dama ko waxoon sax bi ngeen egsee mu bàyyi laa caabi bi jox na la ko. commandé ngeen nu ngeen lekk. lu sa yoon. Naar man may invité yow taxaw may wax man may laa invité. waaye dimbali ma yow boo ma invité woon du ma ñëw yow tamit ñun bi ñuy ñëw fii invitation taxoo ñoo jóg. Fodé est-ce que xam nga li ngay def Fodé li ngay def nii harcèlement la de Fodé sonal nga ma trop ba ca kanamu yàlla yow say mbokk ci boppam wañ laa war a yóbbu faj la. même la looy def nii. nan ko maa ne rek. sa 500000 boo ñëwee kër nga jël sa fleur yu bon yow. mënu na moom dañ koy delloo xaalis yow doo taxaw ñu régler situation te yow dañuy commandé lu lekk man damaa xiif sànq ba léegi lekku ma. boo bëggee lekk defal yow nga toog wax la lekk. damay importé day amee may xaar. classe bi xool sama rëdd buntu kër bëggatuma la faa gis waa doole bu bon. may mun a yow kii lu ko dal yéen xaalis bi nga joxe nag du lépp yow la billaahi Fodé man xaw ma lan laa la war a wax yow dama lay bàyyeeg yàlla yàlla na la sunu àq dal boobu bi jaawee tan moo la tojal dangay dee te doo xam du lay rey sax yow ñàkk fay nag sa bopp ndaw bi dama la war a rey rek indi téeméer bi danga nga dee ci la comme xor doom may Ngeen na waaw man Aïcha. na nga def ah bu baax alhamdulilah. jàmm nga am maa ngi sant bu baax. jàmm rek. Egg si biir. naa def. maa ngi fi rek maa ngi ci jàmm. ah alhamdulilah. jàmm nga am. alhamdulilah. tey de damaa ñëwoon seet si la ndax moo fi jógee ba tey ñëwaatuma fi dëgg la kay. ma ne woon naa ñëw seet si la dëgg la kay. léegi man jóge fee ma mel ma jaar ci bitigu Rama Njaay ba gis fa ay yére yu rafet ma ne xaaral ma jënd ci sama doom bi yóbbaaleel ko baax na ci sedd bi di moo tax ma ne xaaral ma indil la ko maa si lii lépp bari na de jaru ko woon de sonal naa la. yow sama doom bi baax nga jërëjëf. alhamdulilah. yëpp ci la bokk dëgg la kay. sama doom nga te yow danga maa jox cër dëgg la. respecté ma loolu moo tax ma ne xaaral ma dem seeti sama doom ji ndax embouteillage bi ma fi indi keroog wax dëgg yàlla damaa rus ndaxam sax li ma def keroog du sama jikko waaye xam nga rek saytaan dafa bari doole ma dikk nag daal dina xaaral ma ñëw balu la àq ndax keroog tooñ naa la te danga maa jox cër respecté ma maman Aïcha man sama waxu démb mooy sama waxu tey comme ni ma la ko waxee woon rek kër gi sa kër la néeg bi nga fi am sa néeg la duma ko jox kenn bul foog ne dama laa mere merew ma la ci dara man kay maa war a baal àq sax. man kay maa la war a baal ku baax nga daaroo nekk ci sa bopp bi rek la jël la 8 ndax yow amoo problème lu nekk ci yow dañ ko cee def daaroo ma sonal fu ma fekk di ma indili problème ba duma xam lu may def ba ma dugg ci ay yoo xam ne waruma ci woon a dugg waaw. xam naa ne war ngaa sonn mën ngaa dem noppalu sa néeg dégg nga. waaw dañ la ci frigo bi am na lekk dégg nga soo bëggee nga génne nga tàngal. waaw ok fii sa kër yi dégg nga. jërëjëf ok. bu baax nga de.
ci la rek ça va. Anniversaire Ndeye Diagne ba toj na. Anniversaire Ndeye Diagne. loolu daf ci anniversaire. amul benn artiste bu ko wute toj naa ko laa ñoom Alsane Mbaye feccikat yaa dëkk ba toj na. loo fa def. dafa am benn fecc bu fa génn dégg naa na góore ngi toj Sénégal. lan mooy loolu. na góore daal la tudd. woon ma ko. na góore na góore yow bu la neexee jigéen ne ko nga ne cecek rang ca gin xanaa neex yow dafa neex. jëlal gis. munoo. waaw man nag xam nga damaa ñàkk dégg. moo doom rek munoo dégg naa moom sax nga jàngal ma ba sonn. ay feem la dër gis boobu day dem rek ay feeling la noo fecc baa ngi toj Sénégal ma damaa tiit sax ci dëkk bi at mu nekk ak la cee war a xew. loolu de man xam dëgg neex dëkk bi moom. maa la ko booy ko toggal laa jëlee sama tàng moo tàng ne mu jee waaw ubbi yow gis nga li nga sañ sa taxawal foo demoon benn xatam moo doon laa dem. xartu mbër la ah toj nga xew mbër ma wàcce nga ko ubbi jaaj ñi nga defoon mi boo jekkoo da ngay baale ah sa tey ba ak sa kër dara fayu ko nii la gis nga boo amee copain mbër bu xewlee dangay dem def ba mu baax bu ko defee di topp mbokk gi ñu xam ni yow mi sëykat nga mi yow joo nga ma nga de ah danga daawul sañ si xam naa liggéey bee tax mais wàcce nga foofu gis nga ku solati orange waxuma la orange mais ku lekkati mandari bu orange porté ko belentu ñu tëj ko yaa moom orange soo amee copain mbër dangay ñi ma xew doom day gis nga Oumy Diagne bi muy dem la Oumy Diagne rësal na xew ma mu demoon xew ma. Oumy Diagne moom tàggu la di dem xew doo ko téye mag mu sol ay yéreem tàggu la doo ko demal. loo dem bëgg ko. ku ne xam na ni ñaaw doy na waaye koo seen mu dee amu caw yoon Oumy Diagne nii mu def nii siñoom bii xuuxal ragal waaye jaam. man ne damaa tiit sax non sañse woon na sañse na wuy ma loolu tax ma bëgg ñu waxtaan ci affaire Oumy Diagne nee na xew mi mu demoon benn xaritu mbër la Oumy ngi commencé dox mbokk gi doomu ndey moo tax ma bëgg ñu accéléré xew mi Oumy Diagne mii kuy def lu baax danga ciy gaaw balaa cadd ci dugg te ñun dèjà cadd dafa nekk ci suñu biir buñ ko wàll xale bi kii doomu jàmbur la xew mi ban ko dalee wax ak léegi mu jàpp juróom benn weer xew mi mënuñoo fexe ba appliqué ko ah les choses appliquées. mooy mun a. naam ma maay so. caabi armoire bi laa la doon laaj. xoolal man maa ko roccoon xoolal soo ubbee tiroir premier tiroir bi soo ko ubbee rek caabi baa ngi foofu. waaw ok. muy bii ñii. bàyyi jàmbur. Michael Jackson bi dafay am armoire bay laajte caabi armoire. te mu am fi nekk. yow koo xaruloo nga bëgg te man maman Aïssa jaralu ma xaru yow yaa hébergé waat kii ci kër gi tooxi doone yim la def fii ah dàqal la say far indi la problème jaxase la ak man nga dàq ko ma defe ne am nga ful la ndekete dangay nekkaat di nooy neex nii naan danga koy bàyyiwaat mu dugg waaw moom na fi am néeg man maa am fi mbedd maman Aïssa dugg na ma génn du ma dëkk ak moom ci kër du ma dund ak moom xol bu rafet bi nga nekkee nii ak di yërëmaate ngay bàyyi nee naa la àdduna école la nit ñay élèves yi chaque jour ngay jàng bu bees yow tamit xanaa xamoon ne àdduna jéggale la. ah jéggale la waaw boobu nit bu la tooñee ni la jéggal danga ko war a jéggal ñun chaque jour ñu tooñ suñu borom. man jéggalu ma bon laa bëgg a xewal nee naa la bon dafa xew lii mu roñ ñii yëpp dem indi ma ko mooy la mu yore woon yëpp kay jeex na. mu ngi nii lépp Aïssa dafa yor lu mu jëndee bi bàyyi lëre bi maman Aïssa dafa am lu mu lekk bu añee du reer bu reeree du ndékki maa la yoo xam nga ma ay caaxaan jàppat maa la jox lii. yaa ma ko waaw yaa ma ko may mais du maman Aïssa waaw moom su dee moom la du ma ko laaj man jël solo ma ay yére maa ngi ciy def sax xam naa li ma la maa ngi dem ndox suba. waaw nga teel a xëy si dégg nga. Oumy Diagne wuy ma ni ma la ko waxee rek doxal sa dox ba kenn laa la sa xew mi maa ngi nii di ko waxtaanee bu soobee yàlla nañ ko appliqué yow boo tëddee rek nelawal gis nga xewu Oumy Diagne bi yow noppi damaa bëgg nga déglu ma lépp ngi ci sama loxo dinaa ko gérer. damay dem ci bàyyi si sa borom kéema mu liggéeyal ma Oumy Diagne liggéeyal ma mbër ak ay mbokkam ñu taxaw ci xew bi waaye yow ca dugg ci xew mi nga naan jar ko dinaa ko gérer lan nga fi gérer di boobu ba tey xew baa ngi nii kale kaak ah xew mi nit ñaa ngi ñuy xaar sénégalais yi ñoo ñuy Garde à vous. Repos, mettez-vous à l'aise. Asseyez-vous. Na ngeen def. Maïmouna. Daro ça va. très bien. naka journée bi. bien. ñu ngi ci jàmm. ñu ngi ci jàmm ça va. ça va. dama fi jaaroon rek bref information. demain 8h. lan moo xew. rassemblement restaurant. ah Daro ñu rassembler ci kër gi. négatif. Daro samay wax kenn du ko teggi ah sinon. pour faire la fête il faut que ñu toog ñu waxtaan ci lu bëri ah. et surtout soyez à l'heure ah man du ma tolérer benn retard. d'accord. est-ce que je me suis bien fait comprendre. oui.
Et pour info, dama réserver benn place au fond pour avoir le contrôle à tous les accès de la salle. su ngeen di ñëw Daaro. may mun a na ngeen sañse na ngeen déguisé wu. ngeen sol lu rafet. comme ça ñu mun a waxtaan. may mun a. oui. dama laa bëgg dama kontaan ci yow. ça va. très bien vous avez la forme. la forme ay bëggante la. oui c'est évident kooku kenn weranteetu ko. dëgg la. dama bëgg toujours ngeen di kontaan. ngeen di kontaan et chaque fois ma nit naay kontaan de leen ma woo lu bëri naay gis ay appel manqué sama portable. d'accord chaque fois. surtout yow Maymuna lépp lu ngeen bëgg dinaa ci taxaw. mais aussi dama bëgg lépp lu may dépenser aussi mu am ay traces de leen ma jox ay factures parce que commencé wu ma comprendre ah. di nga comprendre. est-ce que je me suis bien fait comprendre. di ngay comprendre. voilà je serai pas long. mais surtout ah. oui. aucun retard ne sera toléré. d'accord. Les retardataires ont toujours tort. On dit oui, monsieur. oui monsieur. oui ah oui nag oui nag. yéeg nga ñu torop oui ah man duma dem am yàlla bu ñàkk yàlla na ma rey dem ma. mais Daaw. mais mun na. mais lekk leen. ñu ngi lekk dafa dëgër yàpp bi doo bàyyi ñu woo kii mu lakkalaata ni ko ñorul. non man maa leen commande saignant ça c'est la graille. Il y a plein de vitamines. Mangez. Bon appétit hein. lekk leen. man dama kontaan ci yéen parce que li ma leen waxoon def ngeen ko da ngeen sol noir bu rafet nii ah. je suis très content. seen saag yi c'est des jeux d'artifice. joli hein. saag bi sax dañ ko leboon ma ne su ma ñëwee naan ko expliquer pour nga fayal ñu ko tout rebelle moo ñu ko lebal amuñu xaas bu ñu ko fayee. ah d'accord. demain à la première heure ñu ànd fa comme ça je le gère mu defal ma sama facture. facture. Mangez. Aussi, j'ai raison de vous inviter au restaurant Tawfekh parce que j'ai une bonne nouvelle à vous annoncer. Daro, je vous prends comme témoin. Maïmouna, dama koy takk dans les brefs délais. Kooku moom duñ ko waaj. J'espère que vous êtes contente. Très content. Maïmouna, vous êtes d'accord? Voilà. leen damay takkante leen àdduna amul solo yal na leen yàlla jàppale la fa leen ca. Voilà. ah non mangez na jeex. lekk leen. J'ai pas envie de jeter mon argent dans les fenêtres. Mangez. lekk leen. Salut. Ça va mon frère? Salut. Très bien. Même là. sëñ bi gañe nga ma de. Daaro. kooku la foo dëkk ci sëñ bi. mais man la Mbaye Diofary Mbaye. est-ce que jaawale woo ma xaw ma. xamuñu la war na dëgg xamuñu la. man la Baye Bintu Xuma. man noo def ba xam suñuy tur boo nekkee Baye Bintu xamuñu la ah xamuñu la ñëpp ko forcé nii munoo nekk Baye Paate Diop ak Demba Diop. man la Baye Assou Diop ak Rose Diop. waaye xaw ma la nag sëñ bi. waaw moom la jaaxal xamuñu la ngay forcé nii yow foo ñu toppee ak foo xamee suñuy. wuy ma yow xamoo leen xamuñu la la conversation est terminée point barre maintenant rompez. j'ai dit repli demal sa yoon. ok da lay rey. ok je m'en vais. mettez-vous à l'aise lekk leen. merci beaucoup. vite hein. oui. gaaw dem. je veux que vous soyez heureuse.
maaleykum salaam. naa ça va. Rek. dama la soxla woon. Merci. naa la. Rek. yaa ngi si yow. Ça va mbaa jàmm. ça va kay jàmm rek. waaw. en fait man dama lay gis ngay ci koñ bi nga neex ma. Ah, merci beaucoup, c'est gentil. non de yaa. Foo dëkk fi ci koñ bi. waa fii laa dëkk ci kanam rek. Ah, yàgg nga fi. non non bu ma fi ñëwee yàggul tox bu bees laa fi. Yàgg na fi dëkk. man ak sama ay cousine. Ak say cousine. Ok, d'accord. Da ngay jàng wala. non non jàng ma nag. Ah, jàng. déedéet. Tur bi nan la. man Astu laa tudd. Astu man Munaas. Munaas sa tur bi dafa neex. Non, Astu Munaas. merci. Ça va? ça va bien. Alhamdulillah. Merci, c'est gentil, kontaan naa. non de yaa. Dëgg yàlla kontaan naa trop ndax ku la ne bëgg naa la ma mënoo ko fay. waaw loolu dëgg Merci, c'est gentil. mën naa am sa numéro. waaw am problème. Am problème. Voilà. Léegi danga may yónnee texto su ko defee ma am sa numéro. waaw dinaa la message mu bind si amul benn Astu. problème Astu d'accord. merci dégg nga. Merci beaucoup. yow kontaan naa Allez, ñëw fa. d'accord inchallah. Merci, ok à la prochaine. c'est ça. Joo fatigué. yow di def métti. mais fii naqariwul xam wax naa ko. non waaw fii ne moom neex naa xam quoi dafa nekk. fii rek nag laay nekk. ah ba ma gisul rek maa ngi fii. kon baax na. nee naa la sama dox bariwul. man salon ba après fii. ah mais loolu la jigéen da ngay gàtt tànk. waaw loolu la man du ma dem. waaw baax na. du ma dox du ma wax aw ma benn xarit. xamee ni la lu seen lépp ay baax xam nga. d'accord. kër gi sa Moom ñu ana waa kër gi. salaamaaleykum. maaleykum salaam. Sëñ bi na nga def. maa ngi sant bu baax. sant bi. Mbay la. Mbay. waaw. Mbokki fan. mbokki mbuur la. Mbuur ca Kankourang ya. waaw waaw. Bismillah. dëgg la. jàmm rek kay. jàmm rek. alhamdulilah. kii bi maa ngi sa. Cheikh xam nga. d'accord. kii mooy sa diine moom am naa sa. li la moo tax ko fekk mu toog rek nga interprété ko ci sa biir yow kii da nga xam lan moo ko fi indi nii nga defoon ci diggante El Hadj Rafet Fodé fekk leen ñu toog nga dugg leen ba indi ñu fi problème jaxase leen indi ñu tooxi doon. yow dimbali ma. bu ma fekkee gan ci kër gi dinaa ko nuyu. ndax ci kër gi laa bokk. ñàkk nuyoo bokkul ci civilisation. lii mooy civilisation. may mën a toujours litre la fi indi woo fi la doon walaat. ca kaw laay wax. yow ngay gën waa wala ñàkk kalaas. chéri. waaw. yaa ngi toog. dégg nga sunu maman bi de. xam nga moom moo ñuy toggal. waaw d'accord. déggoo mu may laaj naan ma walaatu diwlin laay natt wala genn waa walaat. ma ne ko nattal genn waa walaat. man da nga koy jàngal. diwlin bu bari baaxul. baaxul. dëgg la. suñu feebar yu bari diwlin nañu ko def. dëgg la kay. Daaru man dama kontaan. ndeysaan. waaw xam nga lu tax. dama doon wër jabar. maa ngi siy door a dal nag. dëgg la. parce que yow teey nga. ndeysaan. sincère nga. te teey nga sa tànk. yooyu te boo ma takkee doo ko réccu. di nga xam ne nag takk nga jigéen nag. jigéen pire maa la ko wax dinaa la sëyal sëy bu mel ni bi mi di bànjoo ak sondeel. ii man rek damaa doy bay des. kontaan naa. yow dañ ma doon wër ma lay wër. ñu dajee ci territoire bi. waaw nan jël oto ta dem. dañuy dem sax xanaa neex. dañuy dem mais li nga defar neex na trop. sama lépp a neex macha allah. lu neex rek laay def. moom laay wër. lu ma nekk ak seet ak naqari dara. ëmbil ko. sa xel na gën naa fa dara. waaw dafa gën naa. waaw dëgg la waaw. mën nga xoolal fii rek laay nekk. dox ñëwal di dox di ma dox. maa lay dox si ah. waaw dama dox si. dëgg neexul naa ne nga naa ma dee ma dox si. bay. dara. maaleykum salaam. yaay. waaye yaay noo def ba xam fii. yaay. bébé. sama yaay la. waaw maman na nga def. Adama Diop. sant Diop Diop la. Diop. sant ba.
Mbaye la. Mbaye la jàmm rek. waaye yaay xanaa yow nga kii sax nga yónni ñoom anci sax wala ay dëggee koo yónni mu ñëw moo gën ngay ñëw yow mag nga noppil yow Daaro kii yow la Daaro maay sa ndey dëgg la Daaro maa la ëmb juróom-ñeenti weer di la tette ba nga màgg nit ñi mun laa gis xàmmee la bëgg la bu ma la patron wala ma làggil la kenn du la bëgg jox ma sama cër teg ma sama place. wuy ma yaay yow sa waxtaan xam naa ko yemul fii du mën a am fii damaa am gan kan dem ci biir. lu ma lijjanti ci sa gan fii laa koy waxee sa gan gii bu dee bëgg na la mu wax la dëgg kii mu ngi toppatoo ndeyam yow nga ba ma sànni ma xoolal fi nga nekk fii nii canapé yi nooy nepp. waaye doo ma déglu doo ma déglu nag dalal rek lépp dina leer incha allah chéri maa ngi jégalu bu baax gi nga sama yaay mère yi ñoom xam nga rek dana xaw a naqari dara yow yaay kii mooy ki may bëgg di ma waaj a takk fan yi maa ngi ko bëgg a indi sa kër présenté la ko soo ñëwee di def nii day ragal sax. yaa bëgg a takk sama caat mi. takk ko teral ko. loolu de neexam na neex xam nga booy jëm mag rek. wallaahi damaa xureeta ma jàpp. sa yéene rafet na yal na ko yàlla mottali ndax sama caat mi képp ku ma ko bëggale ku nekk man mi ngay jàppale soofut nag xool ko daa doonu ndeyam waaw daa doonu ndeyam boo ko takkee am jabar de waaw femme ambition yi rafet ci man moom nee na def ma bëgg a nekk ba pare nit ku baax la gis nga coono yi nga nekk yëpp dama man maa ko nëbb rek su ko yëgoon ba tey fañ na de nit nag booy ànd ak moom doo ko nëbb sa bopp donc koo war a xamal na ko ne man mii di sa ndey damaa torox maa raw bu ñu añee du ñu reer bu ñu reeree du ñu ndékk kër ga dara newu fa waaw nit danga koy wax sa coono mu fajal la ko yaay def na waaw ki lay sang kay woon ko ginnaaw gi mu boobu ko ba mu set ndax jotoo ko ñaata la soxla moom waa chéri moom loo ko kii rek 50 000 sa baax na mu jënd ordonnance bi après yaay dina la ko déedéet moom lu yàq sama lanc man la laaj lan laa soxla laaj ma fukki junni ordonnance yi ak fukki junni yi nga xam ne dama koy taf ci lam sama la kumba bu ma demee joxe dépense kër ga tàkkul sax walaay tàkkul sama yaay gis nga ko de dafa saf xaram nuroo tak man moom daa bari wax sa yaay dafa branché sax gisoo ko ak weer yi dafa monté ay weer nii déedéet yow comprendre de gisoo sa weer yi rafet la sa yaay di sol xoolal weer yi du weeru como de sa yaay lan tere nag dëggantaan chéri weer yi sama tonton Ela Samba moo ko jëndal moo ko yore yii du weeru mag nag bu mu ko takk weeru mag ba dee ñi mu jëndal baaxul si mag yii pour xale la koy xaar gisatuma dara fu nekk nii waaw ma xool chéri kii mooy sa yaay war naa mën a def si ñëw nii Daaro yow lan la Daaro kii xàmmee naa ko ndax gis naa leen ngeen taxaw te gisu leen ma yéen ñaar kii sa copine la Daaro lan moo fi jar lii danga may wax dëgg man dama la bëgg danga may laaj ma génn jox la nga teg ko si yoon yéene bi ma am si yow weesu na lii ay weccit ay 100 000 francs luy xaalis di dóor gis nga nii. merci 500 000. oui ma chérie kaan waxtaan bu naa la expliquer di nga comprendre. comprendre ma bëgguma comprendre xam loo bëgg a xam leen na mën a nekk da ngay gore rek am si li ma yor lii maa ko liggéey sama xaalis dama ko job de génnul si lu ñàkk fayda lu danga maa bëgg wax ma dëgg kon yow nii nga nekke gis nga boo yëy yax ba yëy yaxu bukki yëy nga yaxu yëykatu yax lii sama xaalis la doo si laal fukki dërëm mu naan ay ki nga xam ni yaa ko mag nga naan sa yaay chérie bëggante waaye bëggantewu ma nga naan ay bëggante xulli xaali bët ñàkk fay dama bëgg naan maay sa yaay bu ma waxati ay maay sa yaay de di ma tojal doo ma dimbali yow bu am lu nekk sa yaay doo sant demaate bay bëgg yow mënoo yaay doo yaay nga bon bi Daara lu xew may mun a xanaa poupée Barbie bii dama ne fi benn waajoo xamante ne nandite la yow kii xanaa boo xoolee costume bi mu soro nga xam ne nandite la du dof booy casting dangay casting koo xamante ne naakal beneen la dof la ñu mën koo lekk du benn loolu wuy ma maman ay sa sànq nii sama copain bi fi ñëwoon tan doon waxtaan moom moo ñëw ñu ne nañ ko teg pour lekk xaalisam ndax kooku du maye dafa xaw a nay yaa ngi dégg ma expliqué ko kii woo ko téléphone nañ ko teg dil mu génn fii nee na dafa génn nee na mooy sama yaay bu ma génn fi fan laay génn bàyyi ma yàq nga rek jaru nga may xool da ngeen di débuter expérimenté gu leen yéen ñaar ñii nee naa leen fii intégré leen ma ngeen të sol naa robu sol gonfran fecc pireram pam pam bu ngeen ma ci boole woon
kon du demee nii kon xaalis bi yëpp ngeen di encaissé ay gone ngeen damay ragal nag ngeen daanoo njaaxaan ay am fracture de crâne boole leen ma ci gént nee naa waa Sénégal nan wax nu boole ma ci bokk ma bokk ci biir dil bi kon du éclaté ay toj na de